del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer. Bonsoir à toutes et à tous, bienvenue sur votre chaîne Feeling Dakar TV. La parole à l'émission qui vous avait donné des informations à temps réel. Mbégte contentement laay ànd ak yéen saa su ne di ñëw fii nag ci émission bu mag bi di la parole à tey nag ñuy ànd ak ki nga xam ne ñëpp xamee woon nañ ko ci vidéo yi nga xam ne dafa ko jàllale di ànd ak doomam suñ ko waxee rek xel yëpp dem ci Sankara Mbaye influenceur mais jamono bii nag ñu gis ne mu am benn posture boo xam ne jëmale ko ci wàllum politique maanaam ci wàllum ak yelleef yi nga xam ne moo ngi koy wéyal boobu ba léegi ñu gisoon ko nag ci coowlu Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu gis nag ki nga xam ne nag mooy Ousmane Tounkara taxawaay mu amoon fële ci États-Unis balaa ñuy xuus si waxtaan bi rek dañ leen di bàyyi ak Sankara Mbaye mu nuyoog leen ñu xuus nag ci li nga xam ne moom lañ si nar a waxtaanee tey Sankara nuyu naa la. yes sama sister waa Feeling Dakar maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di gërëm les Sénégalais di wax ni les Sénégalais de l'extérieur je suis de tout cœur avec vous. Comme ni ma ko waxee tout à l'heure ñu gisoon nag Sankara Mbaye def ay vidéo di ànd ak Daba Mbaye balaa ñuy xuus rek ana Daba. Daba ma nga Amérique. ma nga Amérique. waaw mu ngi si jàmm. yes mi ngi si jàmm ñu bëggoon xam rek ban particularité nga am ak sa doom boobee parce que gis nañu nag boobu ba léegi yéen ñaar mun nañu wax ginnaaw artiste bi nga nekk ki nga xam ne mooy Daba Mbaye moo la gën a fësal maanaam vidéo yi ngeen def ñun ci lañ la gën a xam ne. pourquoi ce choix nga koy def à l'avant ci écran yi. waaw nekk loo xam ne comme ni ñu ko doon waxee la fois passée rek nekk lu naturel. nekk loo xam ne neex Sénégalais yi dañ ko doon fowee rek. fa tabaarkalla macha allah mu mujj nekk loo xam ne dafa exposé wu. you know te gis naa ni li tax mu gën a demee ni sax Sénégalais yi moo tax africains yi ñoo tax ma leen di sant di leen gërëm. di leen wax ni Daba nag sama xarit la sama doom la. you know comme sama doom yëpp ni ñu nekkee sama xarit. you know samay xarit mais macha allah daal moom la yet bi daal. moom la yet bi dal ba tey rek comme ni ma ko waxee tout à l'heure ñu gis beneen Sankara Mbaye ginnaaw nag comme ñu nemmeeku woon ay bés ñu génn ay jafe-jafe ci réew mi ñu gis kii di Ousmane Tounkara nekk ab activiste ñu tegoon ko loxo foofu di ko jiiñ ab côté gis sa taxawaay lan moo waxal sa motivation ci ki nga xam ne mooy Ousmane Tounkara. waaw Ousmane c'est un frère bi nga xam ni ñoo nekkandoo fële New York plus particulièrement ay Harlem mu nekk un frère nekk lu baax comme ñu fa ñoom Assane Diouf nekkee woon lu baax mais ñu dem ba ci biir yàlla teg ko natt état du Sénégal sosal ko waxal ko lu dul dëgg te daanaka sa mbokk bu nekkee ci nattu bu nekkee ci li nga xam ni dafa metti da nga war a ñëw taxawu ko te defe naa ni tànk yooyu rek la ñu taxawee ñëw taxawu Ousmane Tounkara wax ko ni xalaat bi mu am ci Sénégal ñun ñëpp moom la ñu am ci Sénégal you know natt bi ko dal mën na dal keneen ku dul moom te incha allahu rabbi du ci wéet dañ ci ànd ak moom. pourquoi le choix de Ousmane Tounkara comme ni ñu ko waxee gis nañu l'autre ki nga xam ne mooy Assane Diouf moom la ñu ñëpp def li nga xam ne mooy mbir bi est-ce que tamit du bëgg a tur rek kii Sankara Mbaye gën a bëgg a fës li nga xam ne mooy paysage médiatique bi ba ànd ak li nga xam ne mooy coow li. waaw bu doon bëgg tur moom war a bëgg coow moom defe naa ni la ma doon def moo ëpp coow lii sax tu vas te créer des ennemis mais la ma doon def moom day def la comédie musique ñëpp di kontaan xol yi di béeg saa su ne mais sama vidéo yi gën ngeen ko gis ci TikTok yi gën ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi mais man maa préféré loolu léegi nag dañuy wax de l'utile à l'agréable yow dañ naan de l'agréable à l'utile man ma ne de l'utile à l'agréable dañuy simmi mbubbu influenceur bi tegee ko côté ñëw nag ànd ak say mbokk parce que le Sénégal a besoin de nous loolu rek moo tax ñu simi mbubu influenceurs yi ñëw ànd ak les Sénégalais waxtaan ak ñoom jéem a fexe problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund ñu jëm ci li ñu mën avec la jeunesse sénégalaise def ci saafara. est-ce que tamit amu woon yeneen ponk yi ngeen war a mënoon gën a jëmal que di ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Tounkara gi ñu xam ne moom saaga kese lay def récemment gis nañu teg sortie bi tax ñu teg ko loxo menaces yi nga xam ne moom ko def envers ñi nga xam ne ñoo ko def ci buur. waaw Ousmane moom c'est un frère. moom lu mu ci góobee danañ ko gar fu mu pikiroo ñu naan fay doom ñun ñëpp a yem. ba di saaga di menace de mort. nee naa la ni xeex la rek bu ma la mënta yónnee xeer yóbbante lay saaga. coow la rek. li gën a garaaw loolu mais ki nga xam ne dafa légitime muy notre ministre de l'intérieur toog accuser toute une jeunesse. ne ce sont des terroristes. loolu moo gën a garaaw li Ousmane Tounkara wax. mais Ousmane Tounkara dafa def ay menaces de mort ba inciter à ce que les jeunes génn dem taal ay kër. nee naa la coow la rek. bu la mënta yóbbantee xeer rek yóbbante lay saaga mais coow la. à part Ousmane Tounkara ban lecture ngeen am ci coow lu Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi. waaw man moom li ma ciy wax rek mooy sonn nañu ci politiciens yi. ndax wax naa ko la fois passée nee naa saa yu Sénégal tàkkee politiciens yi ñoo ko taal. saa yu Sénégal tollooy fii te politiciens yi ñoo ko fa teg. te joxuñu ñu lekk joxuñu ñu naan.
am na politiciens yoo xam ne lu ñu leen di wax dañ leen di tooñ mais ki nga xam ne dénk nañ ko réew mi kooku la ñuy waxal parce que nag c'est la magistrature suprême c'est le chef de la nation moom la ñu jël lépp teg ko ci loxoom moom moo war a sàmm bépp bakkanu doomu aadama mais képp ku ci loxoom takk wala képp koo xam ne bakkanam des na ci lii nga xam ni amoon na Sénégal duñ la ko baal te dina la topp ba fa mbaxane doonee benn topp boobu ngay wax sax gis nañu ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba dina taxawal ab enquête indépendante bi nga xam ne dañuy saytu du dem ci wàllu ëmbat yooyu nan nga ko gisee ñun waxuñu dina dem bala waxuñu enquête politicienne waxuñu enquête boo xam ne da ngay far fii far fee wala da nga koy def rek pour nit ñi noppi c'est de la manipulation li ci ëpp mais ñun xam nga lu ñuy wax instances yi nga xam ni les instances internationaux ñun foofu la ñu jëm ñoom fa ñu jëm di fa yalwaani ji ñun foofu la ñuy fekk foofu la ñuy fekk képp ku ci sa loxo takk bés boo wàccee nguur gi dina la topp duñ la nee naa la c'est terminé et que c'est terminé ça doit arrêter on a besoin d'un changement képp ku sa loxo takk ci lii xanaa nga toog Sénégal ba ñu génn ci réew mi mais boo ñu génnee fekkuñ ci biti tu es cuit est-ce que tamit gis nañu bi coow li bi nga engagé ba léegi ci li nga xam ne mooy jàppale kii di Ousmane Tounkara gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne récemment jot na la dàpp bi ngay ñëw gis nañu niñ la def mën nga ñëwaat tuuti ci li nga xam ne mooy interpellation bi la waa DIC def waaw gis nga comme ni ko ñëpp gisee comme ni ko ñëpp gisee génn aéroport gars yi jagalee la yóbbu la ci yenn ci àll bi taxañ la palper say bagage toroxal la foofu mais liñ ci mën a wax rek comme ni ko ñëpp gisee comme ni ko ñëpp sentiré ndax boobu ba léegi sénégalais yi ñoom tamit amuñu lu leen neex parce que man ku ma xool xam ni man ci jàmm lay dox Sankara Mbaye ci jàmm lay dox du ma saaga du ma wax lu ñaaw du ma dépasser kenn mais yaakaar naa ni lépp lu ñuy wax ce sont des débats d'idées ragaluñu débat li ñuy bañ rek mooy xastante waxante lu ñaaw dérapage dañuy bañ you know te bi ñu commencé wax ba léegi kenn mësul dégg ñu ne Sankara wax na lu ñaaw te en plus daan naa voyager partout dans le monde Sénégal gi bi ma fi gëjee deful 1 an bi ma demee di dem di ñëw mais il a fallu que may commencer di wax ci mbiru politique gu Sénégal ñu commencer may intimider you know yow intimidation lan nga ci ñoom yow lan nga yaakaar ni moom moo la dundee boobu la intimidation ñoom ñu ko def ñoo ko xamaa ñoom ñu ko def ñoo ko xam booba léegi bi nga defee vidéo bi génnee ko amul benn retour bu négatif am na ay mbir yi am na c'est que gis nga bu ñu dee ay doomi pénc nekk Sénégal yor réseau yi nga xam ni yor bokk ci ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci internet bi ñun ñu bokk ci macha allah fu ne lañ lay woowee ñu ngi lay waajal lii ñu ngi lay waxal lii ñu ngi lay defal lii you know so loolu yëpp mi ngi ci ñu gis ne ba tey rek dañuy des ci li nga xam ne mooy posture bi nga am jamono yi comme ni ma ko waxee à l'entame de mes propos fecc ak wéy vidéo lañ la ko gis ñu gis ne viré nag ci wàllum politique bi lan mooy waral boobu le choix waaw xam nga nee naa leen mbubu influenceur bi dañ koy simmi teg ko un peu de côté bu fekkee le Sénégal a besoin de nous mais le Sénégal a besoin de vous mais loolu yàgg na te gisuñu Sankara Mbaye ci li nga xam ne mooy coow li mais yéen dafa mel ni coow Ousmane Sonko yi yéen ñëpp da ngeen ci daw rek waax ci pour ñu gën leen ràññee waaw day waajal la xam nga lu sotti am borom te doomu aadama yaakaar naa ni surtout lu mel ni champ politique boo ciy dugg daa am noo ciy duggee you know da ngay def ndànk préparer ko ba mu jot nga soog ci dugg so dafa jot l'heure a sonné l'heure a sonné ba tey rek ñuy wëyal ci li nga xam ne mooy gis nañu bi jafe-jafe yi duggee kii di njiitu réew mi nag génn am ay kàddu jëmale ci ndaw ñi nan nga gisee jàngat déjà bi mu def ci li nga xam ne mooy manifestation yi ak li nga xam ne moom la fas yéene def ci li nga xam ne mooy liggéeyu guddi yi waaw jàngat bi ma ci mën ci def moom comme ni ko sénégalais yi defee rek décortiquer nañ ko nee naa leen la manipulation ça ne passe plus parce que gis nañ ni actuellement ni le monde a changé gis nañ ni toog nañ fi par exemple 2 ou bien 3 semaines boo xam ne Sénégal dafa nekk ci guuta réew mi di tàkk ay jeunes di dee il a fallu que 14 sénégalais wala 15 sénégalais daal di ciy dee nga soog a génn wax ak ne la jeunesse que je vous ai compris fan nga nekkoon yaag say enseignement say renseignements généraux gis nañ fi ANPEJ ak li nga xam ne mooy FONSIS FONGIP li nga xam ne ay bànqaas la pour jàppale ndaw ñi loolu xanaa après les émeutes ci lay feeñ Sénégalais dañu sonn loolu yëpp c'est de la manipulation parce que après 9 ans au pouvoir ci la ñuy soog a gis ay FONGIP DER ak MPEJ ak ñoom DMPEJ après 9 ans au pouvoir il a fallu que jeunesse bi génn révolté wu ngay soog a génne je vous ai compris nga yabal sa ministre de l'intérieur mu génn taxaw fële di menacer jeunes yi naan ce sont des forces occultes
yéen ñaar kan moo ci dul wax dëgg il va falloir que ñu wax ko comme niñ ko war a waxee neexul nag mais après 9 ans ñu bëgg a xam Sankara Mbaye ci lan la nekkoon débarqué au jour ñëw Sénégal ne day xeexal ñi nga xam ne mooy ak yelleef ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi. après même avant 9 ans boobu 2012. ñun ñoo xeexoon fi place de l'Obélisque ñun la jeunesse. ñun ñoo fi nekkoon c'est que nag dafay fekk ni mbir yi dafay temps yooyu Facebook moo fi nekkoon. Snap amul woon Instagram amul woon site yëpp benn judduwu ci. temps yi dañ doon bind def vidéo posté. ba ngay wax ci 9 ans yooyu ba léegi 2012 ba léegi. ñun ci loolu lañ nekkoon ñi ngi woon ci terrain bi. mais terrain bi nag dafa bari facette. mënuloo tout le temps nekk ci politique. à part li nga xam ne instant bi nag moom ngay véhiculer maanaam jàppale ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañ leen di néewal doole yan projet la kii nga nekk jamono yi. waaw ñu ngi ci comme ni ma ko waxee la fois passée MNJ mouvement national de la jeunesse. jot nañu def Turquie. def nañu Ndar. def nañu Sédhiou. ñi ngi wër ci sous région bi bientôt ak dinañ dem partout dans le monde. fépp fu africain nekk fépp fu sénégalais nekk. dinañ la fa fekk waxtaan ak yow parce que dañoo am projet d'ici 2023. on a besoin de 7 millions de jeunes yu ñëw adhérer. ci biir mouvement bi. nga xam ni élection yi di ñëw 2024. il va falloir que changement am et que loolu par force la. Sankara Mbaye nag dama for ci weewu béy ne dafa am kenn ku am doole ku nekk ci ginnaaw ngeen di waajal li nga xam ne mooy élection présidentielle. waaw loolu la ñuy wax rek loolu la ñuy wax fi mu ne ku jóg ñu ne daa am ku nekk sa ginnaaw loolu maa ngi koy dégg. parce que engagement politique bi nga am récemment nii moo jaaxal ñu bëri jóge ci jóge ci influenceur ñëw bëgg a sóobu ci li nga xam ne mooy wàllum politique bi. ci kenn nekkul sa ginnaaw. ci ñi ma xam day nekk ci ñoom récemment. mais ku ma xam démb 2012 nee naa ñun ñoo coowoon coow li. 2012 pouvoir bi tey bu demee ba téye ko ci loxoom. la magistrature suprême ñun la jeunesse ñoo ko jox. donc du récemment dafa nekk loo xam comme ni ma ko waxee rek. bu ñu jàllee ci élection yi. jàllaat ci leneen ñun dañuy delluwaat sur la sunu bubbi influenceur jàllaat ci leneen. mais comme le Sénégal a besoin de nous. dañuy teewal Sénégal rek. comme jamono yi da nga nekk ci langum politique bi gis nañu li nga xam ne nag ay changement la si diggante bi. ñu gis li nga xam ne nag mooy dem ci lépp lu dem ci wàllum élection gox-goxaat yi nan nga jàngatee li nga xam ne le fait que gouvernement bi ko dàq ba 2022. li may wax rek c'est de la manipulation xam nañ ni. actuellement ni ku ci dem buy dem élection di ndërmeelu. lu mu mënti def Covid 19 la ñuy jël prétexte ak war a patati amuñu xaalis ak parce que bu ñu demee élection dañuy ndërmeelu mais li ci gën a métti rek mooy. bu ñu demee ba un état. ñuy wax ni Sénégal c'est un pays démocrate. bu ñu demee ba nit. mooy toog di contrôler kañ la élection war a am ak kañ la élection warut a am. ci nga war a xam ni y a un problème. dans une république. ñu ne diw. est-ce que tamit du mbas bi moo tax yenn jafe-jafe yëpp am. mbas mi fi la fekk jafe-jafe fi la fekk mbënd bi. fi la fekk chômage bi. fi la fekk misère bi fi la fekk paludisme bi fi la fekk torox tàng gi mbas mi kay ne lépp la fekk. dara fekk ko fi mbas mi lépp la fi fekk. neel kay prétexte la. prétexte la ak li fi jotoon a xew. ñu ne bu ñu xool parce que ñoom tamit ce sont des ñoo xam dañu wàcc ci dañu xam ci political science dañ ci xam dara. bu ñu toogee def sondage da ngay xam ni boo demee élection da ngay ndërmilu. so moo taxit nag lu ñu mën a def. danañ ko du ñu def élection kenn mënu fexe bañ def ko. en tant que jeune nga gis ne jamono ñi l'emploi et l'employabilité nekk jafe-jafe ci biir réew mi. yan kàddu ngay jël jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nag bu ñu jël lépp rek teg ko ci état. c'est l'état qui doit leur protéger. ndaw ñi la jeunesse. ñi ngi def lu ñu mën ndax boo génnee fii gis nga marchand ambulant yi. gis nga cag-cag yi. gis nga jeunes yi ni ñu nangoo daan doole. gis nga bërki démb jeune bi waroon publicitaire tamit jaay daalu der yi. mais c'est l'état qui doit les protéger. mais ñoom nag la jeunesse ñoo war a am fulla ne suñu avenir. suñuy avenir yu doom nii lañ ko bëggee. te bu ñu imposé woo. mën na nekk volonté populaire kenn mënu ko arrêté. Sankara Mbaye buy wax kase mën nañ ko def nii sàkkal ko pexe mu disparaître. keneen ak keneen nii. mais gis nga ñun ñëpp bu ñu jógandoo. booloo ne nii la ñu bëggee suñu réew. bloqué leen les chinois. yi nga xam ne ñoo fi indi pacoté yi ba tax tey kenn jëndatul dallu uude yi dallu ngaay yi. ñu bloqué leen. gouvernement bi dina ko def il va falloir ñu rek ñu imposer wu. il faut que jeunesse bi lii la ñu bëgg suñu réew nii nga koy doxalee et que loolu par force la. ñu ñëwaat li nga xam ne mooy lancé bi ñu nekkoon ñu gis ne kii di président Ousmane Sonko comme ni ñu koy waxee c'est l'espoir de la jeunesse sénégalaise nan nga gisee taxawaayam. rafet na. macha allah rafet na parce que li ñu soxla ci sensibilisation mi ngi koy def. ni ñu bëggee suñu réew mi ngi koy waxee noonu. muy li nga xam ni mooy dignité nationale foog ñu am ko. maanaam bay li ñuy lekk
bu ñu feebaree faju njàng mi lépp ñu def ko ci suñuy base et que c'est possible macha allah li muy wax daal noonu la. nan nga gisee nag ñi nga xam ne ñooy Sonko boys ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi pour wax rek ñu saaga la moom tamit est-ce que amu ci part de responsabilité étant donné que dafa war a jug joxe li nga xam ne mooy un message solennel jëmale ci ñi nga xam ne ñoo koy safoo. wax dëgg yàlla nag am na débat yoo xam ne man du ma ci dugg ndax dara wóoruma ci. internet bi moom sabar gu tas la rek. mais gis amul nañu yoon récemment le journaliste boobu di Maty Trois Pommes génn amal ay révélation jëmale ci président Ousmane Sonko. ku ci nekkal li la concerné rek. man maa ngi ci lancé bi ma concerné mooy mouvement national de la jeunesse. waxu dàq ànduma kenn waaye faruma kenn tamit. dàquma kenn. man Sénégal laa àndal. mais des faits divers. man wax dëgg yàlla du ma ci wax. ok ñuy wéyal rek pour tëj li nga xam ne mooy emploi des jeunes lan nga yaakaar ne loolu la gouvernement war a accentuer pour dimbali ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ginnaaw bu ñu gisee nag conseil présidentiel bi président war a am 450 milliards yi nga xam ne da koy teg ci table bi. yàgg nañ ko 9 ans boobu ba léegi milliards yi bari na. te dara. li may wax rek mooy boo bëggee dimbali ndaw ñi xam nga nooy def ba dimbali leen. mais li ñuy def yëpp c'est de la politique manipulation. lan nga yaakaar fa la ñu war a accentuer li nga xam ne mooy xëyu ndaw ñi. benn. mooy mbay mi. ñun nangu nañu bay. mais mettre ñu ci ay conditions yoo xam ni bu ñu ñëwee danañ bay. deuxièmement. excuse me. gis nga bërki démb dama romb ci yoonu Mbuur bi. taxaw gaari sama oto taxaw di laajte. ñu ne ma benn usine boo xam ni indiens yi ñoo ko moom di fa bay pataas. te d'après bi ma defee samay recherche xoolaat ñoom ñu ngi fay utiliser benn produit bi nga xam ne loolu information la. produit bi nga xam bés bu ñu fa jógee kenn dootu fa mën a bay. gis nga yu mel noonu. gis nga yu mel noonu ni nga tijjee sa réew. yi étranger yi ba ñu ñëw di fa def lu ne. noonu nga bañuñu nga tijjil leen. mais fu benn étranger rek teg fa benn sénégalais ñu koy wax transfert d'expertise. loolu lañ soxla fi mu ne nii. loolu lañ soxla jàngal xale yi. bu ñu amul xam-xam ci yenn yi mais booleel xale yi. boole leen ku am xam-xam mu jàppale leen. ñu wàññi importation bi ndaw yi liggéey. menuisier yi tey boo rombee ci tali kii bii nii tali bu mag bi. ay menuisier rek a fa ne. lal yi ma fa bàyyi woon daaw ba léegi ña nga fa. lu tax loolu parce que importation bi moo leen sonal. nit ñi kenn nangootul jënd lalu local yi. lalu importation bi rek. lalu bitim réew yi rek. loolu menuisier yi léegi ñoom bu ñu demee ba seen lal jaratul ñuy def. da jël seen xaalis dem jël gaal gi dem. il va falloir que état bi jàppale leen. ba ñu ko importer mooy bay importer teg ci ay taxes yu cher a cher. maanaam bari na ci ay gox yoo xam pêcheurs yi noonu. or bi nga xam ne léegi dem nañ ba Sénégal ñi ngi wax am nañ or Sabadola. mais léegi Sénégal fële la ñuy jëndee ji or ay Dubaï. léegi importer rek la suñu jigéen ñi di takk. pour lan léegi tëgg yi amatul ñu tëgg dañuy dem jëndi di jaay. tëgg boo ci gis amatul mbaar. léegi ñoom exposé rek la ñuy def. showroom rek la ñuy def. mais il faut que ça s'arrête. léegi tëgg yi amatuñu liggéey mënatuñu def liggéey. mënatuñu def benn liggéey parce que amatuñu or. tubaab bi mooy jël suñu or. yóbbu ko defar ko. ñu dem jëndi ko ci ñun. il faut que ça s'arrête. est-ce que tamit du question de volonté politique moo manqué li nga xam ne mooy suñu dirigeant. wala tamit du question tamit yaafus ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi war a imposer seen bopp. ki war a imposer daal mooy ki ñu dénk. yow tu as tous les pouvoirs lépp am nga ko pour teg ko ci yoon. moom nag lañ war a waxal moom lañ war a dóoranteel mu teg ñu ci yoon. et que loolu par force la. sister. par force la. ñu ñëw nag continuer ci li nga xam ne nag moom la ñu gënoon xamee Sankharé Mbaye ci li nga xam ne mooy influenceur ñu gis ay jamono yu génn coow yu sew amoon ci sa diggante ak yow ak ki nga xam ne nag mooy Babs 221 Sougou ci coow bi nga xam ne dañ ko waxoon mu am sa diggante ak Ndiolé Tall ñu bëggoon xam rek sa relation ak ki nga xam ne nag mooy Ndiolé Tall balaa ñu ñëw li nga xam ne mooy wax boobu. waaw sama sister la sama xarit la nit ku baax liggéey moo ñu boole woon. ci benn instant def nañ ko ni mu gën a rafetee. yes. ci li mu gën a rafetee boobu gis nañu kii di Adamo génn joxe ay révélation yoo xam ne buñ ko déggee rek ñëpp taf seen génn parce que xam nañu nag ki nga xam ne mooy Ndiolé Tall bi nga déggee wax bi nan la def. waaw man nag ay noppi garmi laa yor du ma dégg lu ñaaw. bi nga yëgee wax jooju jokkoo nga ak ki nga xam ne mooy Ndiolé Tall téléphone. waaw non ñun daanaka tàmm nañ ko nag. coow lu mel noonu wala yu gën a garaaw yooyu amoon na fi mais tàmm nañ ko. mais loolu dafa xaw a rëy parce que ki nga xam ne tamit mooy Ndiolé Tall comme ni ñu ko waxee mosuñu ko dégg ci li nga xam ne mooy yëpp ñàkk fayda nit kilifa la ba pare am jëkkër
benn Adamo génn fële di wax yoo xam ne tamit te xam nañu Adamo day am ay information yoo xam ne information sûre ak information yoo xam ne dalay leer na fu mu ko jëlee wóor na boo yow sa diggante ak Adamo lan moo nekk seen diggante ba ma war a mun a génn yenn wax yu rëy di ko wax si man daal fi mu ne nii ci li ma mën a wax mooy nit ku nekk yaa ngi ci la neex man maa ngi ci li ma neex actuellement maa ngi ci politique bi maa ngi ci mbiru mouvement yi xool les Sénégalais ils ont besoin de nous moo tax ma simbi sama mbubu influenceur ñëw nekk ci langue politique bi ànd ceeg waa diaspora bi fi mu ne nii li ñu gën a soxla mooy Sénégalais yi am ndox mu ñu naan waa ñaari tale ngay marche Sénégalais yi am liggéey Sénégalais yi bàyyi jël mbëkk mi Sénégalais yi nekk ci dans le bien-être ku ci feebar faju fi mu ne nii daal defe naa loolu moo ma gën a intéressé ci loolu laa nekk loolu la gën a intéressé mais dama ciy taxawaat parce que c'est un problème boo xam ne Sénégalais yu bëri bëgg nañu nga gindi leen si comme jàkkaarloo naa ak yow c'est vrai que jaar nga fu bëri laal nañ nga si nangu woote mais dama bëgg nga wax ak internet Feeling Dakar yi lay seetaan sa digganteeg Adamo ak sa digganteeg Ndiolé Tall li ma mën a wax daal maa ngi ànd ak Sénégalais yi maa ngi ànd ak Sénégalais yi pour créer sunu mouvement bi nga xam ni dañu bëgg a ñëw am changement ci loolu daal laa nekk mais am na ay faits divers yoo xam ne lu xas ba jàll daal jaratu ñu ci débat fi ne nañu wax rek ñu dëgmal fi ne nii daal combat bi loolu la le bien-être des Sénégalais ci lañ nekk nii. le bien-être des Sénégalais ci ngeen nekk ni ci ñëw rek yooyu comme ni ma ko waxee tout à l'heure nga bañ ko daa am kenn ku nekk sa ginnaaw koo xam ne nag jamono ji moom nga ñëwal fii si réew mi pour baliser li nga xam ne mooy terrain bi kan moo nekk si ginnaaw sama ginnaaw kenn newu ci de yaakaar ma ni kenn nee na ci de parce que lii ba ma koy tàmbalee defe naa leader politique yu bari newuñu fi nee naa la en 2012 sama bus laa gaare ko Columbus Ohio ñu song ambassadeur ñu song consulat New York bi yàpp ci ay jeunes ba ñu fees ñu dem New York pour régler fa ay marche en 2012 leader yi ngay dégg nii yëpp déggoo leen te ñun ñoo fi nekkoon xeex régime bi fi nekk pour jox ko ñi fi nekk nii donc amul kenn ku nekk suñu ginnaaw lii nii dañ koy def mbiri influenceur dañ koy def rek parce que passe-temps la et que les Sénégalais yi bëgg nañ ko suñu doom tamit bëgg nañ ko mais à part ça amul leneen lu dul loolu kenn nekkul suñu ginnaaw ñun ñooy dëggal suñu bopp ñu continuer rek li nga xam ne xam naa waxtu bu ñu jagleeloon léegi mu jeex quelques questions rek ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy sa mouvement bi instant bi ñu bëggoon xam nag Sankara Mbaye say perspective ak li nga xam ne parce que gis nañu récemment ñu bëri dañu jàpp ne influenceur bi mais gis nañu li ngay def ci bono charité yi nga xam ne yaa ngi koy def ci li nga xam ne nag moom ngay yëngu ñu ñëwaat ci tuuti perspective bi jamono bi balaa ngay ñibbiwaat waaw fi mu ne nii daal comme ni ma koy waxee rek ñibbiwaat moom du ci am ndax si ay Sénégalais la Mbaye laa sant fii laa dëkk so mouvement national de la jeunesse ne woñu fi du rafet gis ngeen la fois passé il a fallu que 5 jours benn cag-cag bi nga xam ne ñu ngi ko doon jàppale da doon moomul woon moto bi mais fi mu ne nii am na moto boppam booy yu bari casé nañ leen ci ay milieux yoo xam ne ñu ngi fay liggéey you know emploi de la jeunesse bi nekkul ay wax kase nekkul foo xam ne da ngay tëju rek ci bureau di wax di lekk xaalis naan ay forum di expliquer sur le terrain lañ leen soxla les politiciens là sur le terrain lañ leen soxla moo tax ñuy wax la magistrature suprême pao bi nga yor yëpp ñun ñoo ko jox lépp loo téye ci kër àdduna sa doom yële nekk New York di yaataa yumbe di dawal oto yi nga xam ne les stars américains mënuñu koo dawal il faut que ça s'arrête tey booy sénégalais yi ñu ngi fii ci mbënd mi booy sénégalais yi ngi fii ci autoroute bi di def ambulant làq doom dóor doom moo war a jeex you know mënoo jël say doom yóbbu leen dans les plus grandes universités pour ñu tekki nekk ci dans le bien-être nga jël ay doomu jàmbur di leen jox ay cag-cag di leen jox ay mbaam il faut que ça s'arrête fii lu fi waaye doon sénégalais yi ñoo la ko def il faut que ñu respecter sénégalais yi gis nga biri ma ca benn baat ba jeex na de jeex na mënuñoo nekk ci guuta ngay tëju di génn di bàkku di ñu jaay doole te li nga yor yëpp ñun ñoo la ko jox loolu par force la changement la ñu bëggoon xam rek comme ni ma ko ubbee tout à l'heure affaire ñu bëggoon xam rek comme nu ma ko ubbee woon si njëlbeeni waxtaan bi kii di Ousmane Tounkara ñu soo ñu mënee indil rek li nga xam ne mooy dernière nekkinam fële ci États-Unis taxawaayam nga leeral ñu tamit à part terroriste bi lan la am ak contentieux ak li nga xam ne nag mooy justice américaine. yes macha allah le 27 avril bi passé la ñu demoon fële ci New York City dem nañ gis juge bi mais l'état américain dafa décidé woon pour day déport Ousmane Tounkara mais il a fallu que ñun les sénégalais ñu jóg bi ñu jógee ñu comprendre ñu expliquer juge bi bind ay lettres sign ko def marche juge bi tamit daal ne taxawal ñu xool bi mu xoolee ni gis ni Ousmane Tounkara communauté am jóg na défendre ko te yaakaar naa ni terroriste kenn du ko défendre terroriste kenn du ko indi Sénégal you know ci la juge bi ne ok may naa leen deuxième chance il va falloir que ngeen prouver que ni Ousmane Tounkara bu demee Sénégal il sera en danger il va falloir que tamit
ngeen prouver que ni Ousmane Tounkara du terroriste. léegi nag demain le 11 ci kattanu suñu borom. la Ousmane Tounkara war a jàkkaarloog juge bi. ñu xool ndax dañ koy indi Sénégal wala duñ koy indi Sénégal. mais lépp luñ ci waroon a def nañ ko. dañuy papier yi nga xam ne nekkoon en règle c'est avéré ou pas. waaw nekkul woon en règle. tey am na loo xam ni parce que buñ la jiiñee terroriste FBI daf lay jël si. bu la FBI jël see def seen i investigation xool duñu doo terroriste bu amul kayit dañ koy bàyyi mu dem. mais comme amul kayit procès normal bi mooy dañ lay jox immigration ICE. biñ ko joxee immigration nag foofu lañ ko téye. mais incha allahu rabbi ci kattanu suñu borom demee la war a jàkkaarloog juge bi. juge immigration bi. ñiy wax nag les sénégalais. gis nañ ñaani boobu ba léegi macha allah. gis nañ waa New York ni ñu ci jàppee waa Amérique la diaspora. gis nañ monde entier yi. les africains ni ñu ci jàppee macha allah. di wax ni nag demee tamit yal na yàlla dogal li gën. ba ñu bàyyi Ousmane Tounkara mu toog ci njabootam. est-ce que am ngeen yaqin ne Ousmane Tounkara dinañ ko bàyyi du mujjee comme Assane Diouf. yàlla mooy dogal te xam nga li may wax saa su ne ñàkk kayit du gàcce. Ousmane Tounkara buñ ko indee fii sax Sénégal. dafa ñaaw. buñ demee un état. amoo dara looy def. ñëpp di sagoo seeni doomu réew. yow ngay tilimal sa deru doomu réew loolu moo ñaaw. loolu moo ñaaw. mais nee naa ko fii suba. bu fekkee lii continuer na. Sénégalais dina bëgg a dem ñaani visa ñu bañ ne ko ay terroristes ñëpp. parce que ñoom ñoo koy fawee. donc nag demee incha allah rabi la war a jàkkaarloog juge bi. ci kattanu suñu borom ñi ngi ñaan yàlla buur bi kun laaxu moom mi nga xam ne moom moo mën. Ousmane Tounkara toog ci watu jabaram toog ci watu njabootam. ndaxte nag man ku ma dara tàqaleeg sama njaboot. di nga ma tooñ de ak ni ma mel ci ñoom. ku ma dara tàqaleeg sama njaboot di nga ma tooñ. léegi nag ñi ngi wax ni te yaakaar naa ne am naa ci yaqin daal. am naa ci yaqin. léegi ñu bëggoon ñëw rek ci li nga xam ne mooy showbiz bi sa relation ak ki nga xam ne nag mooy Wally Ballago Seck bëggoon nañ ko xam. c'est un frère. c'est un frère ñu yàgg lool. dañoo yàgg lool. c'est que li ma dem à l'immigration sax moo ñu gën a tax a séparé. mais mu nekk ku baax nekk guerrier nekk jàmbaar. te man saa su ne ku ñu xool xam ne ñun ci ay ci mbirum guerrier la ñuy dox. maanaam liggéey daan doole jàppale doomu aadama yi. te Wally Seck nag. ndaanaan la ci li mu ne. ndaanaan la gisee nag ak tendance yi moom ak Sidi Diop tendance bi ñu leen di def noonu comme gisoon nañ ko auparavant moom ak Pape Diouf. tey ñu wax ci politique bi rek man daal loolu laa gën a ñeme waaye. yéema waaw parce que soo gisee ma dugg foofu ak Wally Seck dañuy gis récemment sa benn xarit bu la jege koo xam ne da ngay daf la jege sa waay bu nekk États-Unis tam ko ak góor jigéen nan nga jàngatee loolu. man daal wax dëgg yàlla maa ngi ci politique bi. waaw maa ngi ci politique bi daal te defe naa loolu moo ma gën a intéressé fi mu ne nii mais daal nañuy def lu rafet di wax lu rafet ndax jeex na ba noppi saa su ne dama koy wax rek bu néewee dina jeex bu baree dina jeex te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp ay jeunes lañ te yàggatul dara ñi fi newoon jógee nañ fi ñun ñoo fi toog te yàggatul dara léegi mu jeex moo tax saa su ne rek ma ne yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def jàmm ñun ñëpp nañu am jàmm internet Feeling Dakar xam naa nag dañuy tàggatoo rek parce que ki nga xam ne nag mooy Sankara Mbaye dafa am point yoo xam ne nangu ci wax ak man te wax dëgg fa yàlla émission bi bëggoon nañ ci mu xuus ci tuuti fi nga xam ne nag fa la nekkoon États-Unis gis nañ ko ay influenceurs ak ñi nga xam ne dañuy def bonne volonté di gisoon la trop nga jege kilifa boobu mais comme nangu woo ci wax amul benn problème ñoo ngi lay jaajëfal internet yi ñu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak joxe si li nga xam ne mooy sa mot de la fin. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp c'est que xam nga fi mu ne nii sénégalais yi dañoo sonn dañoo xiif dañoo mar dañu feebar bëgg a faju amuñu ko ñii di dund ci mbënd mi soo yaakaar naa ne loolu moo nekk au diapason loolu ci lañ war a waxtaan mais bu jëmmi jamono bu ñu demee ba sénégalais yi nekk rek dans le bien-être ñëpp am jàmm leneen loo ma laaj naa la ci wax mais fi mu ne nii mouvement national de la jeunesse ci la ñu focus ak sénégalais yi ñoom jàmm bonne volonté ngeen def jàppale ay jakartaman lan mooy nekk seen affaire boo xam ne c'est concret teg ngeen ko yéen waa mouvement bi fi mu ne nii ñi ngi ci magnification bi d'ici 2023 dañu soxla 7 millions de jeunes 7 millions de jeunes nga xam ne képp ku bëgg a dogalati ci dëgg bi di nga jaar ci ñun ci kattanu suñu borom ci lañ nekk bëggoon naa brosser ci li nga xam ne mooy immigration clandestine bi ñu gisoon ay bés 400 jeunes dee ci li nga xam ne mooy mbënd bi récemment ñu gis ki nga xam ne mooy premier ministre espagnol bi ñu woon fii ñu nar a rapatrier 200 jeunes nan ñu gisee jàngat boobu gàcce la booy yi fii bëgguñu dara booy yi xamal la lañ bëgg ku leen dimbali liggéey lañu bëgg nee naa la xoolal marchand ambulant yi demal Sandaga nga fekk fa booy yi ñi ngi def cag-cag lépp lu ñu gis lu baax ñu ngi koy def pour daan doole ki leen war a jàppale moo leen jàppalewul wax ji loolu la nañ ko wax te dee léegi nag nee naa la naaw sax buñ ko mënee dana naaw te man contre ma kenn ku dema
fi mu ne nii toutes les moyens sont nee naa la seen doom yaa ngi New York di yaataa yumbe seen doom yi ñi ngi nekk au Canada di yaataa yumbe lu tax doomu baadoole yi mënuñoo yaataa yumbe te doomu baadoole yi ñoo leen fal c'est l'argent du contribuable moom la seen doom yi jël yóbbu ko aux États-Unis li ñëpp war a lekk bu ko benn nit lekkee waxuma la gaal gi mais naaw sax danañ ko def léegi yow il faut que ça s'arrête 450 millions yi nga xam ne jot nañ ko jox ñi nga xam ne ñooy Jakartaman yi noonu lan nga ko gisee nee naa la doo jël sa doom yóbbu ko dans les plus grandes universités di ñu jox ay Jakarta mais Jakarta yi comme ni ñu koy waxee xam nga indi woon na fi polémique ci ki nga xam ne nag mooy Ousmane Noël ak Pape Djibril Fall mais Jakartaman yi suñ koy dawalee fin fond Sénégal la ñoom tam dañ ciy am loo xam ne revenu la comme ni ko Ousmane waxoo woon dañ ciy joxe dépense di ci liggéey c'est un projet boo xam ne war ngeen ko magnifier nee naa la on parle de la nouvelle technologie de l'information adduna bi dafa dox fi mu ne nii ñi ngi wax ci leneen ak leneen ñun ñi ngi problème ay Jakarta ay lekk ay naan tey boo bëggee sénégalais génn ci monde bi concurrence américain bi concurrence les européens dafa am neneen noo koy defee loolu ay Jakarta ak ay mbaam ak ay kii yooyu yëpp ay manipulation la man du ma dugg ci ay manipulation ak fait divers nee naa la fi ne nii lu ñu soxla dañu teg ci sénégalais yi ci la bonne voie teg ci sénégalais ci la bonne voie nan nga gisee réforme bi nga xam ne président Macky Sall nan ma ko yëkkati di jox ay pension de retraite yi nga xam ne ñooy ancien premier ministre te pour vous dire kii di Boun Abdallah Dionne ak Mame Madior Boye ñoom jot nañu jot li nga xam ne mooy. nee naa la bañuñu kenn ku ci nekk li ñu la war a jox ñu jox ko mais ñi ko gën a yelloo ñi ngi fi. mooy les nos forces de sécurité. nag bi saa yi ma leen ci fekkee dama leen di yërëm. ñooñu ñoo soxla ku leen dimbali. ñooñu. ñoo soxla ku leen dimbali ak ñi nekk ci wàllu paj mi. muy docteurs yeeg ñooñu. ñooñu ñoo soxla ku leen dimbali ak ñan les instituteurs. ñiy jàngale ñooñu ñoo soxla ku leen dimbali. ndax saa yoo xoolee kan mooy liggéey Sénégal dëgg qui ont le mérite ñooñu la mais boo xoolee ñan la ñu gën a sàgganee ñooñu la ñooñu la ñu war a dimbali ñooñu la ñu war a dimbali pas ay jël sunu xaalis di ko jox ñeneen ak ñeneen loolu yëpp pour xam nga lan la wuti wàllu la mais ak volonté populaire bi baax na comme dugal nga ma ci nan nga gisee li nga xam ne moo xew récemment fële ci hôpital Magatte Lô li nga xam ne mooy hôpital boobu ñeenti tout tànk ñàkk seen bakkan ci ay lakk-lakk bu fekkoon ci ay dëkk yu am loi la le ministre de la santé il doit démissionner par force ak képp koo xam ni taqe nga ci war a laala nga ci on doit te traduire à la justice par force nee naa la mbir yi foog mu am conséquence mënuloo ñëw taxaw fii di foowee ay almet ba ay 15 jeunes di ci dee après mu ndara nul nii quoi ñu ne dañuy tuddee ay enquête ay patati patata Fallou Sène fii lañ ko rey à l'université fan la mujj fenn yàgg nañ fee rey sénégalais yi fan la mujj fenn mais il va falloir que conséquence am lépp too fay too lu fi waay def da nga koy gis par force ce ministre là il doit démissionner Abdoulaye Diouf Sarr il doit démissionner par force la nee naa la bu ñu la dénkee réew ah ngay xoole ba leneen lu fa mënti xew sanction bi sa kaw la war a dal ce ministre là il doit démissionner ministre de l'intérieur bi il doit démissionner par force la nekkul loo xam ne sax dañ ko war a négocier waaw est-ce que loolu c'est pas au président de la République Macky Sall jëloon ay engagement am di affaire yi jugee ba léegi mais moom moo leen fii amuñu habitude ñi nga xam ne ñooy ministre yi di démissionner foog ñu commencé am habitude bi buñ la falee ci réew boo defee loo war ta def nga wàcc loolu mooy tax mbiri changé am tey kooku bu démissionné woon ba pare ñu forcé ko ministre boobu bu démissionné woon tey ba beneen ministre ñëw ñu forcé ko ne ko boo feebaratee ci réew mi ngay fajoo sa jabar bu feebaratee ci réew mi lay fajoo sa yaay bu feebaratee sa njaboot xaaral rek hold on voilà la réponse gis nga bés boo ma faloo sama njaboot war fi fajoo par force bés boo ma falee sama njaboot war fi faloo par force bu ma faloo plateau technique yooyu plateau médical yooyu dinaa ko defal ndax fii laa war a fajoo mais tey sama yaay bu war a fajoo dem à l'étranger samay doom noonu bu baax du ma fonk les sénégalais moom ban mérite la war a am bay faju joo à l'étranger te ñu jox la sunu wàllu paj mi mais nit ki duma la dénk togg bi nga togg ba pare na ñëw leen lekk yow feneen ngay dem lekk ji wóorul sax mais xanaa di ngeen am un peu de reconnaissance à travers li nga xam ne ñooy acteurs sanitaires yi gis nañu mbas bi yow nekk nga États-Unis gis na nu ñu koy reyee nit ñi gis na nu ñu ko gérer fii ci réew mi xanaa nag au moins na li ngeen di jox acteur nga xam ne nag acteur ak ñi nga xam ne nag mooy président de la République moom nga xam ne mooy déroulé acteur ñu nekk ci wàllu milliards teg ko ci table ñu 8 milliards yooyu fan la tey mais mbas bi jeexagul su jeexee dinañ def li nga xam ne nag mooy saytu bi ma ne la li ma lay wax rek mooy yooyu yëpp ay manipulation la acteurs yi nekk ci wàllu paj bi nag ñu ngi leen di jaajëfal wax dëgg yàlla sonn nañu comme ñeneen ñi yal na leen yàlla defal jàmm ñoom ñoo am mérite bi mais li ma mën a wax rek mooy il faut que ça change et que loolu par force la
xam naa rek da ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne nag ñooy internet Feeling Dakar comme ni ñu ko bëggee woon rek comme yow tey da nga accentué ci li nga xam ne mooy wàllum politique bi nga joxe sa mot de la fin ñu tàggatoo. waa Feeling Dakar maa ngi leen di jaajëfal ñëpp di just to tell the world that Ousmane Tounkara, he is not a terrorist. Here I am in Senegal, in the Senegalese soil. Since I've been here, I've been getting a lot of threats. You guys can see it from the video since I got in this country from the 21st. But just to tell everybody that the change is possible and we can do it. maa ngi woo waa diaspora bi yëpp we can do it. Inshallah Rabbi, and it's gonna happen. Internet Feeling Dakar la parole a di dalaloon ki nga xam ne nag mooy Sankara Mbaye ñëpp xamee woon ko ci wàllu influenceur ak li nga xam ne nag mooy yu mu doog jàllale ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi mais gis nañ ko nag tournée bi nga xam ne moom la taxawaay am ba tax na rek am mbégte ak kontaante lañ doog ànd ak moom saa su ne ñu joxante dig daje ba beneen yoon incha allah. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information